aje jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fi nga xam ne moo di diwaanu Sénégal et sans mbégte lu ñu am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne ki ñu jàkkaarloo duñ leen ko présenté gis nañu révélation yu am solo yu muy def ci diwaan réew bi dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen rek ñu doog a yaatal ci li nga xam ne moo di waxtaan Abou maa ngi lay nuyu baax baax waaw maa ngi lay nuyu baax di la siyaare di nuyu sa mbokk internet yëpp di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam di la ko ñaan yàlla defal la ko gis nañ liggéey bi rafet na trop wax dëgg yàlla parce que coono yi ngeen daj ñi yëpp du dara lu bëggal ñi nga xamante ñu ngi leen di suivre ci àdduna bi rek la parce que tey da ngeen di sonn jugee fu ne ñëw jël ay information di ko diviser wax dëgg yàlla nga nekk ku xarañ nag wax dëgg yàlla ku nangoo ku gëm li ngay def waaw wax dëgg yàlla yow moom gàcce ngalaama quoi waaw. yow suñu waay dañuy am mbégte vraiment di yaatal ak yow Abou ñu fekk la si diwaanu Diamaguène tey ku ne Diamaguène rek benn tur nga fi tudd mu di Siteu ndeysaan mu doon fi empereur doon fi gaynde tey ba nga ñëwee gis ndaw ñi déjà fes këram rek loo yëg. waaw li ma yëg mooy Siteu xam nga Siteu mbaru jeunesse la Siteu dafa populaire code de popularité bi ko yàlla suñu borom may nee leen li mu am du mayu doomu adama mayu yàlla suñu borom la yàlla suñu borom maanaam bu la mayee benn mbir àdduna dañ ko war a nangu la kii yàlla suñu borom moo ko may Siteu xëy na ni mu mel ak Baye Fall gi mu doon dëgg la Baye Fall la parce que loolu lay doxee te loolu lay wane toujours wax dëgg yàlla tax ay xale rek ñu ko topp Siteu xale yi ko topp ku ci gën a nekk mag bu amee 35 ans ci la yem kon ay xale yi ndaw dañoo ko topp bëgg ko tamit mu jaral leen lu ne xale yi nga gis ñii ñooy corriger jël seen i condamné daaj ko di dugal 100 francs 200 300 ba mot ay 15 000 ak 20 000 ñu defar ci ay t-shirt jënd ci ay billets Siteu amul lu ñii lu mu waaw luy ay billaay wallaay bi mu wax dëgg la de 50 000 la booy dëgg la mais damay Siteu ànd ak benn bandi Siteu ñi muy ànd ak ñëpp ay Baye Fall lañu ay boo yoo xamante ne ñoobul est-ce que xam nga ne Siteu moo fi génnee slogan boo xamante ne nii Siteu amul Siteu amul sibateram bi jël ay Njaga Njaay wala ay kii booy taxi ay torogi mool boo am li ñuy sañse paabante Diamaguène ngay nit lu mu sañse kaw ba suuf boo calculé mu mot 100 000 francs kon ñoom dañoo bëgg seen bopp nañ leen gars yi bañ a xoolee benn bët bi doomu jàmbur nag boo ko jur mu nga ko yàq mais ñi leen jur duñ leen yàq te ñii ku leen gis xam ne ñoo gëm seen bopp xam nga lamb nag ak lii ñoo ànd Siteu bu xewlee lamba xewle Siteu ay lamb mooy asamaan soo xam asamaan soo amul biddéew rafetul asamaan su boo xëyee suba teel nga jug 5 heures du matin xool asamaan si biddéew yi ni muy rafetee kookoy Siteu. mais est-ce que li nga gis fi ni jàpp nga ne mën naa daan waaw Siteu mbër bu ñu ko jaaxal ci lamb dafa def runkum ak Lac de Guiers ñu guerre bu metti Lac de Guiers mënu ci moom dara mu të ko Siteu mi tëwoon Lac de Guiers moom moo tëmoon loo te waaw te temps bi moo loo bëri ak Lac de Guiers temps boobu Siteu bëri ko ak Lac de Guiers boobu temps bi demoon na ba ay plus de 25 minutes ëppoon na ko dañoo bëri 30 minutes Siteu ak Lac de Guiers ñaari 10 minutes lañ bëri ak benn 5 minutes lamb ji jeex loolu lay la tey Lac de Guiers dafa am caay-caay am na lu nekk ci moom Modou Lo tamit noonu Siteu tamit noonu est-ce que duñu jël wax ji rek bëgg ko tënk Siteu bëri na ak Lac de Guiers Modou Lo bëri na ak Lac de Guiers loolu est-ce que mën na cee génne Siteu damay sama papa Bourguel dama koy défier fenn ne la Siteu Lac de Guiers bu ñu bëree 35 combats kii Siteu Modou Lo bu ñu bëree 35 combats Modou daan ko déedéet lamb la waaw lamb du biir day xëy rek ba Siteu bi mu ñëw ci lamb kenn foog dina doon li mu doon tey génération moo ci nekk xale boo xamante ne moo njëkk a bëri titre roi des arènes Siteu ay ñoom jën kay na dugandool ci lamb ay yeneen booy yi li am ci lamb jom moo ko may fulla ak fayda wanewul yaafuus est-ce que xam nga ne Diamaguène gii duñ topp yaafuus parce que ñii amuñu jot de ñii fulla ak fayda nga leen di won wan leen Baye Fall maa ñu ànd ak yow bala wonoon leneen ñu won ko leneen mais fulla gi Siteu wane ci lamb jàmbaarte gi mu wane ci lamb loolu moo tax saa bu jógee Diamaguène yëpp jug topp ko. tey jii boo amee loo xam ne mën naa yaa ngi koy moytuloo kii nga xam ne moo di Siteu ci Modou Lo rek lan lay doon yow dèjà xam nañ la ci lamb jot ngaa sitaan Modou Lo dèjà tamit jot ngaa sitaan ki nga xam ne moo di Siteu loo koy moytuloo rek parce que Modou Lo ndeysaan du n'importe kii de njol mu rakkaaju ndaama yàbbu ko ci lamb waaw Siteu amul lu ma koy moytuloo ci Modou Lo Siteu yàlla mi ma tiim lamb laay wax Sénégal nag waxee fi lamb dafa metti te ñu naan dafa faruma de sama diggante yàlla suñu borom rek laay wax Siteu billaahi wallaahi du ma ko moytuloo dara ci Modou amul lenn luy mot ci Modou Siteu moo sut. Modou Lo njool du ko yab de gis nañ fi Boy Niang. waaw mais boo xoolee sax moom ay ñoom Boy Niang taay bi sorantewul mais njool mu toll ni Siteu Modou mu ngi soo bëreeg moom te Modou dafa échec si njool yi. waaw dafa échec si njool yi daa échec ci Balla Gaye échec ci Bombardier. waaw dafa échec moom parce que taay boobu noonu saa bu bëri ak ñoom mën na am problème parce que Modou saa boo ko dàqee gauche bu day génn dugg latéralement Siteu mbër muy saayeeku la ma ne la ndaanaan la dajeel les meilleurs lutteurs de l'année moo jàpp Ama Baldé duma ko le 5 jàpp Boy Niang duma ko le 1er janvier
mais ki muy dajeel xale bi est-ce que am na Siteu ak Modou Lo ñoo toog at yi ñu daanul ci làmb toog na 15 ans daanuwul wala bët gàng Siteu guy gi moo ko mujjee daan ci làmb boobu ak léegi dégg nga Siteu fu ñu ko daanee. mais ñu si bëri dañu ne kii di Siteu. bombardé Modou Lo comme aboobu noonu. est-ce que du coup bi wala loolu yàlla xam na ne Siteu yabul waa jàmm gën Siteu yabul ñii jël ay billets ay yu cher dagg tike xam nga Modou Lo bu ñu waxee dëgg wax dëgg Modou Lo bëri na bés bu ne ci àdduna mais bés bu ne bés la bàyyi lambu tabaski rek day tuuru de waaw Siteu Siteu tolul ne gaañu mais gaañu yabuñu ko de waaw yow Modou favori lamb ji Modou Lo la parce que performance yi ñu def ci lamb la yaa ngi comprendre mais day bëri comme dafa soxla xam nga ki ñam ak ki ñamagut Modou xam na li muy saf waaw avantage Modou ëpp avantage ci lamb mais Siteu ëpp sens 1000 sens ci pour am ndam ci kaw Modou waaw bu Siteu loolu mëninam la waaw dafa mën a bëree Modou nag Siteu boo ko bëggee daan da nga koy mu def yëfu xale Siteu bu deful yëfu xale mënoo koo daan ci lamb Siteu bu conscience tranquille doo ko daan waaw kay Siteu li mu bëree combat bi passé dafa màgg ci xel waaw bàyyi na Siteu sësu moo ko gars yi bàyyi na fecc bi bëre bi daanu bàyyi na loolu ci làmb léegi day ñëw fecc bëre bi man ba ma gisee loolu ci moom ba léegi dama xam ne Siteu màgg na ci làmb ci xeex waaw Modou am na avantage ci xeex bi trop mais Siteu ko sut xam man mënu maa man ci côté athlétisme laay waxee tey mënu maa gis njool mu toll Siteu dóor mbër korosé mu daanu ma bëgg a jox favori xeex te ko jox ko Modou déedéet Siteu ko sut waaw Siteu da koo sut ndaama lu mu mun xeex du feeñ ci kaw njool man njool mu rakkaaju moo mun ndaama lu Modou mun a xeex Modou du jam day laaw ay crochet lay dóor mais Siteu da koo sut crochet est-ce que dina dal Siteu na moytu jël crochet si Modou Lo waaw bu jël crochet Modou Lo lamba mun na yàqu Modou Lo na moytu góosu Siteu bii na moytu Siteu nattu ko laay fii laa la ko waxee bis bu leen déggee Siteu natt na Modou dóor ko crochet jàppale arbitre dina loxo Siteu bis bu Siteu sayeeko njool mu sayeeko sandi ay loxom njool la de ni ko génie ëpp na 1m80 Siteu mu sayeeko sandi loxom dugg ci garde Modou Lo sandi tànk bi nii yoot dugal bopp bi bu dóoree Modou crochet rek bu dóoree crochet yi ñu ko di loxo ñu ko di waaw supporter yi ñuy jàmm gën barki Serigne Touba nag booy dañoo dal waaw fii jàmm rek a fi am waaw di ñaan ñëpp yàlla defal leen jàmm ak salaam yàlla defal Modou Lo jàmm defal ko Siteu ñu xam ne Sénégal ñoo gagné feet la rek dañoo war a foo waaw comme lamb suñuy nattu la nañ ko def mu rafet bañ a waxante lu ñaaw xam nga waaw maa ngi gars yi bari ñuy dal suñu père suñu papa Bourguel suñu père ndeysaan moom day jaay lamb li mu wax ci lamb dafa jaay lamb ji yaa ngi comprendre lamb loolu day jaay lamb rek mais du ennemi Siteu bañul Siteu waaw dafa gars yi xamee noonu day jaay lamb mais buur man sama papa la mënu ma ko wax benn affaire mais communication bi ci côté boobu noonu ñëpp yemuñu voilà parce que Siteu ñu ko bëgg dañoo bari voilà boo ne moo mun 35 combat rek am ñoom dañuy gis seen bopp mais amaan day jaay combat bi rek di jaajëfal bu baax Mansour Ba di ko ñaanal jàmm ak salaam Papa Sow suma xarit waa Ibulaay jàmbaar production yëpp maa leen ñaan yàlla defal leen jàmm ak salaam laay lamb ji yàlla na si yàlla def tawfeex yàlla defal ñëpp jàmm lamb tey am message bu ma lancé buñ séentre tey dinaa wax kuy daan barke yonent yàlla nga toog ma la diw mooy daan bisu lamb ja man maa dig loolu jërëjëf